yeen suma fans yi yeen sama fans yi yeen fans yi surprise bu mag da ngeen gis kenn musul gis man ak yeen ñokoy bokku deux combats c'est combat sur mon combat tay samedi 21h tay len sen téléphone dama bëgg ñu daan ñaar yoon inshallah sama combat ak sen combat rawatina wa gedjeway rawatina wa casamas samedi à 21h en direct ndawlu reuy ndawlu neex ndawlu saf